beneen bi ci des mooy Aziz Ndiaye baayam da koo gërëm avant muy génn àddina ndax man maa fekkee baayam ni ko lu sa maam daan def ma di ko def def nga fukkam am nga sama ngërëm. bu fekkee doom ngërëm mu baayam mooy tax mu jariñu ci àddina kenn mënulaatee jariñu. baayam moo ko wax ma dégg. yaayam a ngi dund barki démb da koy ñaanal ci gàmm gi bay jooy ba sëriñ Fàllu Mbàkke transfert fekke ko ni nga ñaanalee Aziz ak ni sa xol seddee ci moom may naa la ci biir màkk ñi may tudd seen tur ñi ngi dund. Aziz xarit jamu ko, mbokk jamu ko, tariqa bi jamu ko. ku yëkkati 500 millions genn wàllu milliard joxe ko ci jumaay Seydil Hadji Malick bu Alaaji Malick di décorer ay njabootam du la bàyyi. tariqa jamu la, l'islam bi jamu la, këru diine yi jamu la. li nga ciy def bari na ku toog di ŋàppeeku defu ko, deful genn wàll gi. Miss Ndiaye di jigéen ju baax di jigéenu sëykat. ñun li ñuy añ ci ceebu miis añuñu ko suñu ceebu jabar. li ñuy wax dañ koo xam. Aïssa Rasoul mii ngeen di wax di fen ku ne di inventé di wax may nañ ko nàngam. Aïssa Rasoul bañ koy takki man mii maa demoon. xaalis bi ci sama loxo lañ ko teg. mais lan ngeen ci xam bay wax. ku dul ñun ñi demoon mënoo cee wax dara. beneen bi ci des mooy problème bii du problème mu public lii problème mu privé la. te noonu la amee ci seen kër baay yi yéen ñi koy wax ak seen kër ndey yi. kër goo fi dugg am na problème muy sunu kër muy kër keneen ak keneen. mais du ngeen lijjanti seen problème yooyu. Aziz kenn mënu koo sikkal. xaritam bu ko yàlla booleel teral na la teraanga ju nit fàng ñépp di ko gis. man Aziz ma njëkk a wan yonent bi ak keneen ak keneen ak keneen. jàppee wuñu ko alal yàllaa ñu boole ñuy ànd ak moom. mais bu dëgg jotee dañ koy wax man ku ma xam-xam ni dëgg fu mu ma fekk fa la may ba. kon yéen ñii di wax du ngeen employéem du ngeen mbokkam. seen yoon nekkul ci coow li. jàpp doomu jàmbur gi di ko mbamb di ko mbamb di ko mbamb mais lu xew. arrêté leen taal bu yàlla taal sànni ca matt moo gën di ko jéem a fay. Miss Ndiaye mënoo leen koo yàq tey mënoo leen koo yàq ëllëg. jigéen ju baax la toog palaasam mel nam war a mel ci sëyam kenn yabu ko kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda te du ngeen ko ci mës a dégg ba ilaa yawmi diin. li ngeen ko yéene du ca àgg. tas leen lobby yi tas groupe yi tas association ànd xeex diw ak naa féq gi ngeen nekke fii jàmm rek a fi am. Miss dana uuf Aïssa Rasoul doomam la rakkam la. Aïssa Rasoul dana sëy danañ nekk ci jàmm ngeen may leen jàmm yàlla defal leen jàmm. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ni képp ku fekke coow te xam fan la dëgg féete nga noppi complice nga ci. ñun nag duñu ay complice. Sénégal fan yi yépp benn wax lañu amee mooy Abdoul Aziz Ndiaye ak ay soxnaam. xam nga mën a tooñ mënta weesu nit ku toog këram yëgul tinul nga jekki-jekki génn ci réseaux sociaux yi naan diw ñibbi na këram parce que dañ koo takkal wujju te dara du ci dëgg. parce que bari na ku koy wax xamoo kan mooy Miss Ndiaye. Miss Ndiaye du jigéen juy fay di ñibbi parce que yaayam liggéeyul loolu kër baayam. te ba muy ànd ak Aziz ak la mu séq ak Aziz bari na tey ku toog di ŋàppeeku dara nga ci xamul. mais ñàkk maandu moo am ci réew mi. beneen bi ci des maa ngi dégg ñu naan Aïssa Rasoul dafa ànd ak Aziz Makka nangam ak nangam doon nañ gisante Dubaay avant ñuy takkante. nit day wax lu ko wóor. bari na ku tardé yowmal qiyaam sos ak fen moo la fa tardeel. booy xas nit ki xas ko ci li nga xam wala loo maîtriser. Aïssa Rasoul bi muy jóge Sénégal gii moog yaayam a ànd umra lañ doon dem. yéen ñi mësta dem umra laaj leen ñiy dem umra ñi ëpp ci ñiy dem umra dañuy escale Dubaï. mais boo fa mësta dem nag maîtriser woo ko doo ko xam. Aïssa Rasoul dafa escale Dubaï ak yaayam. Aziz Ndiaye dem Dubaï ak njabootam. famille ñépp la àndal ak ay doomam. Miss Ndiaye mii ca ña demoon ànd ak Aziz Ndiaye ca la bokk.
mais Aïssa Rasoul yaayam ñàkkee na fayda ànd ak moom Dubaay war a dem umra ji di bàyyi Aïssa Rasoul muy nekk ci naka sudul noonu. wax bu dofee nopp yi koy déglu na wér. kuy bëgganteeg nit bu ngeen dajee ci place danga ko gis dana la gis lan mooy problème bi. diggante yi ngeen di dugg ngeen xajul dangeen a war a maandu téye seeni làmmiñ régler seeni problème. Miss Ndiaye daa mës a génn buntu kër Aziz Ndiaye ngeen toog di fen naan Miss Ndiaye ñibbi na mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan bëreeg sayyidatuna Aïcha bi mu ko takkee daf ko daan tingom muy seetaan liy xew ci mbedd mi parce que daf koo bëggoon mais foog sa jabar daa araam. jamono yonent bi sinap moo amul woon moo tax tegoo leen ci seen bët. il faut ngeen di wax lu ngeen maîtriser di wax lu ngeen xam te jéem a jàng maandu mais mbir day xew ngeen bañ nit ki mbañeel gu yàgg bëgg cee profité. àdduna doxewul noonu. beneen bi ci des mooy Aziz Ndiaye ku koy jéem a raw bu yebu nga jéem koo raw yowmal xiyaam mais àddinaam fii yàlla defar na ko. ku yebu ñaanal ko te yéene ko jàmm te jéem a am li mu am. jéem leen a teral seeni yaay ba seen yaay gërëm leen seen baay gërëm leen ñaar yi boo ko xasee am bu àddina bi yépp xëyoon di la mbamb zéro parce que ridallahi fii ridal walidayni yi ngeen di wax dara du ci dëgg ñun dañoo fekke nag du